بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنني دين زيار بابا دين بال حق دين بال دين سون بروم سبحانه وتعالى مبولني بال ورني دفال توفيق تيسير kon ñu ñëw ci xutbab ñaareel bi ci aljumay ñentel ji ci wéru safar mu ne al khutbatu li moy khutba ba athaniyatu bi aji ñaareel neena kon li moy khutbab ñaareel bi ci aljumay ñentelu wéru safar alhamdu mbolem xéti cant yi lillahi aji sax la ñeel yàlla al aziz kay aji tedd al ghaffar ka dib jégla kon mukawwir duhuri kay aji mur jamono ya man na firi it lem wa mufidil bihari ka aji beubal jamono ki geejja neena cant ñenn yàlla mi nga xamne moy aji tedd ji moy aji jéggale ji mom mi nga xamne moy mur jamono yi mana sun borom day wax ci alquran nan yukawiru layla ala an-nahari wa yukawiru an-nahara ala al-layli lolu moy rappel jamono di indi jeneen jamono ba jamono ju jeex jeneen jamono ñëwaat moy sun borom moy jël guddi mur ko ci kaw beccëk do gisati beccëk mu lëndëm ñu ne guddi kat jotna way kawiru nahara ala al-layli buñ xeyé mu jël beccëk mur ko ci kaw guddi do gisati guddi ñu ne beccëk jotna mu leer nañ guddi ñëwé defaat ko nonu gis nga muy dem rek sunu borom moy sawanal geejji mu bari ndox lol di bawan sawan cant ñenn yàlla mi def loli mukawwiru duhur wa mufidil bihar wassalatu mun dolek teral wassalam ak dolli musal ala sayidina yal nek sunu sang muhammadin te moy muhammad qudwatil abrar yi kay roytefu gaay bax yi wa mawhizatil fujari tay waruk kacior yi wal ali ak ñoña wal ashabi ak sahaba ya nujumil ihtida ñadi biddiwi gindeku wasaa'ir tabi'in ak mbolé moy top ya mo ña top sahaba yi ñom lañ wowe at-tabi'un ma dama li fek saxna al iqtida roy bihim ci ñom gannaaw bam sante yalla nak mu ne ñi ngi julli tay selma ci ki nga xamne moy muhammad moy roy tefu gaay yu bax yi tay waré ci ñi nga xamne ay kàccoor lañ ñaan yalla doli salatu wassalam ci mom ak wa kërëm ak sahabam ñoo ñi nga xamne ñoo nekkon biddiw yi ñi gindeko ak mbolem tabi'in ya moy ña topon ci ñom li fek rek ña ngay roy ci ñom di gindeko ci ñom sahaba yi mom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leena jangalon ñomit ñu wëlbatiku nek ay jangale kat di jangale muy biddiw ya ñi gindeko ci ñom xamne kon bu doon yonent bi wër la mom ñom ñoy biddiw ya te biddiw mom dañuy gindiko ci biddiw yi lolu ñi jang ilmu nujum xam nañ ko wa bin najmi hum yahtadun tazakkaru amma ba'du dal gannaaw ba fa ya ibadallah yeen jaamu yalla yi neena gannaaw bañ sante yalla nak julli ci yonente bi yeen jaamu yalla yi tazakkaru fatliku len xawla nabi wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam kun na nga nek fi dunya ci aduna ka annaka melni ki yow gharibun abdo ndem nga aw habiru sabilin wala aji jégg aw yoon neena na ngeen fatliko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ji mu wax ne bo nek ci aduna dal nga melni rek ab doxandem wala kuy jéggi aw yoon rek nga japp ne dal aduna fo dem tukki la nga xamne da nga ñew tukki fi rek waaw wara wut ab yobal bo xamne nak mom nga yobal fa nga dëkk fa nga jëm te moy alakhirah comme yow mi ñew tukki rek ci ab dëkk da ngay farlo ci liggéey ak sonu yu bari bari du la yittel ngir mëna am lo terale sa njabot ak say mbokk wala ku jéggi aw yoon rek bo nekk ci aduna na nga mel noni waye bu ñew rek def ko ab dëkk way waaw lo am tabaxé ko nangam ak nangam ah bu boba da nga bëgg delu say njabot yu balé sëri ci te mu jafé la dé waaw
motax neena bo nek ci aduna mom da nga jappé sa bop ak doxandem rek fi dal dama fay ñewul mu nekk tor rek mo wara liggéey ba xam nak mom lay yoblo wa akthiru na ngeen baril min zikril mawti ci fatlikou de wala ci tuddu de wa qassiru te ngeen gàttal al amal mébét ya fa inna man naka ka nga xam ne qassara gàttal na amalahu mébétam wa kassarate mu bëril dikrahu ak tuddam lil mawti ñeel dee jadda muraadi farlu fii saali amali ci aji baaxi jëf nee na ngeen di bëril ci fàttaliku dee ak di ko tudd na ngeen di gàttalit seeni mébét bëgg-bëgg ndax nee na képp koo xam ne gàttal na ay bëgg-bëggam di bëril faatu ak dee di ko bëri la ko fàttaliku kooku daal loolu dana tax mu mën a farlu ci jëf ju baax ndax bu la leeree ne fii moom saxoo fi rek da ngay delluwaat rek loolu mu bañ a jóg ci sam xel yu bëree bëri bëgg-bëgg yu bëree bëri mën na laa soof sax ndax da nga naan daal kii moom dama ko fi bàyyi moom naa nga ma gën a dégg nga mébét yu bëree bëri mën na laa bañ a kii te dana tax it nga góorgóorlu ci lu baax kon fàttaliku dee ak gàtt mébét moom lu am solo la dana taxa góorgóorlu ci lu baax wa haraba te mu daw mina taswif ci niigal wal kasali ak tayel nee na it bari la fàttaliku dee ak gàtt mébét dana tax nga mucc ci niigal mooy loo war a def boo xëyee ne naa bàyyi ba bëccëg bu bëccëgee nga ne naa bàyyi ba ngoon loo war a def ngoon nga ne naa bàyyi ba suba loo war a def suba nga ne naa bàyyi ba gannaaw suba bu dee ne yow yaa ngi def ci sa xel dee ne yaa ngi def ci sa xel dee ci ne moom mën naa ñëw ci waxtu wu ne kon doo jël jëfi tey di ko weexe ba ëllëg muy laatu axir amalal yow mi li xadd doo ko def dana tax it nga mucc ci tayel dana tax nga farlu wa sayyidati mu dëddu fi dunya ci àddina wa qallate néew raxbatuhu ak xemmemteefam fiha ci àddina wastaddate tar xirsuhu ak xiram xir ala istixdaadi ci préparé wala waajal lil uxra ñeel alaxira bëri la fàttaliku dee ak gàtt mébét dana tax nga dëddu àddina sa xemmemteef ak bëgg-bëgg ci àddina daldi néew dana tax it sa xir ci waajal alaxira waaw dana tax sa xir ci waajal alaxira gën a tar lool da lay leer ne moom fii moom du dëkkuwaay jaaruwaay rekk la wa baadara te mu gaawe bi tawbati ci tuub wa tabaaxala te mu sori an kulli maa walis lépp loo xam ne yus xiluhoo dana ko soxlaal ani taaxati walis topp yàlla baril fàttaliku dee ak gàtt mébét dana tax it mu gaawe tuub dana tax it mu sori lépp loo xam ne dalay soxlaal walis topp yàlla dalay tee topp yàlla wax la moo na ngeen xam ibadallah yéen jaam yàlla yi ànnakum naka yéen tax soo ne yéen a ngi mooy allah yàlla bi jawaarixikum ci seeni cër waxee te ñoom seen cër yi ni'matun xéewal la azimatun gu aji màgg man na ko xéewale na allahu yàlla bihaa ci moom aleykum ci yéen wa amaanatun tey kóolute bi nu tukkee ci moom yàlla la daykum ñeel leen wala la daykum fi yéen nee na yéen jàmm yàlla yi da ngeen xam ne yéen a ngi jël seeni cër di ci mooy yàlla te cër yooyu kat xéewal gu rëy gu màgg gu leen yàlla defal la ba pare nekk kóolute it waaw yàlla wóolu leen defal leen cër yi ngir ngeen jaamu yàlla topp ko ci looloo tax mu defal leen ko de mu nekk xéewal gu mag ba pare ngeen wëlbatiku di ko ci mooy waaw nit nan lay defale xéewal googee nga wëlbatiku di ko xeexe waaw di ko xeexe lay mer rek waaw ba pare mu nekk amaana ci boo xam ne suñu borom maanaam dégg nga lu mel
mel rek tey ki nga xam ne da nga koo waajal jox ko billet jox ko lim soxla lépp yónni ko ci réew ne ko demal ma ci réew sàngam defal ma nangam ak nangam waaw jox ko la muy soxla ak la muy dundeek lépp mu dem ba ca réew moomee nag la nga ko joxoon lépp mu tasaare ko noose ko def lu ko saf waaw ba billet ba daal di jeex 6 mois ya wala 3 mois ya daal di jeex wala 1 mois ba mu del si waat naan la xar yi jaar na fee bëy yi jaar na fee waaw li nga ko joxoon ak xéewal la ba pare it da nga ko wóolu woon mu dem bu ñëwee lu kooku amul mënta am dëgg ci sa kanam déet noonu lañ mel ak suñ cër yi suñ borom rek waaw mooy dañoo waxoon naa ko ca xutba bale weesu waaw mooy suñ borom laataa mu lay bind rek mboolem li ngay soxla ci àddina daf ko préparé ba pare maanaam yow doomu aadama amut loo xam ne dana ñëw ci ba pare ci àddina bi ba pare di ko wutiwaat di ko jiggaaniwaat ci beneen àddina naan dafay amut te muy lu doomu aadama mënta ñàkk waaw kon préparé na lépp ba pare jox la ay cër yu mat muy xéewal nga wëlbati ko nag yow di ko ci mooy mu ne fa inis taamaltumuha nem jëfandikoo ngeen cër yi fii taatihi ci ak toppam wa saraftum te ngeen wëlbati kullan képp min ha ci ñoom li maa ñeel la nga xam ne xoli xat bindeef na loxoo ngir moom kon day fa xad sakartum sant ngeen an nixmata xéewal ga wa xafistum te ngeen wattu alxurmata ormaja wa addaytum te ngeen jooxe wa ahsantum te ngeen rafetal lillahi ñeel yàlla alxidmata liggéey ba walakum te ñeen na leen indahu fa moom yàlla jazaau shakirina payuk way sant yi wa sawaabul muhsinina ak yoolu way rafetal yi cër yooyu nga xam ne xéewaluk suñ borom gum leen defal la bu dee ne wëlbatiku ngeen di jëfe ca cër ya lam leen sant cër bu ne ngeen def ca rek la leen suñ borom sant la tax suñ borom bind ko kon de bu boobaa sant ngeen sunu borom subhanahu wa taala sant yàlla moom du lekk ba suur jaaxaan naan alhamdulilahi rabbil alamin déedéet mooy si lekk ba suur reesal ko ci jaamu yàlla loola cant la waaye boo lekkoon ba suur ne alhamdulilahi rabbil alamin ba pare reesal ko ci mooy yàlla ca dëgg-dëgg santoo yàlla moo tax as sukkur moom buñ ko waxee cantug jëf la kon daal cër ya moom say cër boo fexee ba di ca def lala suñ borom sant kon boobaa xéewalu cër yooyee yaa ngi koy def maanaam yaa ngi koy sant yaa ngi wattu ormay suñ borom te it rafetal nga joxe liggéey bala war def nga ko te loolu it dana suñ borom dana la ci fay kem fayu ñi mi fay ñi sant dana la ci fayu ñi nga xam ne comme yoolub ñi nga xam ne ñooy rafetal xam nga loolu xéewal la maanaam defal la sa cër yi nekk xéewal defal gi mu la ko defal rek ci xéewal la ndax bu ko neexoon du ko def waaw ndax suñ borom moom dara waru ko lépp lu mu def rek baaxam ak ngëneelam moo tax mu def ko dégg nga kon dara waru ko mu defal la ko nga jaamu ko ci jaamu googu ñu considéré ko ak sant mu fay la ci waaw kon loolu gi fi mu doon nii geneen xéewal la waaw moo tax ñuy wax ne suñu borom kenn mënu ko sant waaw ndax cant gi nga ko sant sax loolu cant gi ci boppam ak xéewal la goo xam ne ak geneen cant da caa waraat waaw kon sant yàlla dëgg-dëgg daal mooy say cër moom la suñ boroom tax mu bind ko nga di ca def loolee boo daal boo ko defee sant nga yàlla te suñ boroom dana la fay ca cant googee fan zuro na ngeen xool kay fa tahfazunaha naka ngeen leen di wattoo wa tarawnaha te ngeen leen di sàmm fa innaha naka ñoom cër yi awalu rahiyatikum mooy aji njëkki lu ñuy sàmmi seen maanaam lépp liñ leen di sàmmloo daal ñoom ñoo ca jiitu kon nag na ngeen xool naka ngeen koy wattoo naka ngeen koy sàmme ndax alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne yéen ñëpp rek ku nekk ci yéen rek ab sàmm la te kenn ku ne dañ ko laaj lañ ko dénkoon naka nga ko sàmmee la ca jiitu nag mooy say cër xaala wax na taala kawe na
man xamila ku jëf sayyi'atan lu ñaaw falaa yujzaa def ko fay illa mislaha lu may lu ñaaw wa man xamila ku jëf saalihan lu rafet lu baax min zakarin moo xam góor la aw unsa wala jigéen wa huwa te mbir moom ba muy def loolu moom mu'minun aji gëm la fa ulaayka ñooñee kat yadxuluuna danañu tàbbi aljannata àjjana yurzaquuna def na leen wërsëgal fiiha ci àjjana bi xayri xisaabin ci lu ak réglé sunu borom nee na ku def lu bon moom lu bon loola ca sa kaw rekk lay këppawaat moo tax kon ku def lu bon rekk am lu bon man amila saalihan fa li nafsi waaye wa man asaa fa alayha ku def lu baax moom suñ borom fay la ko waaye ku def lu bon it suñ borom jël ko këppaat ko ci sa kaw ku def lu baax it moo xam góor la moo xam jigéen la ndaw ak mag la te ba mu koy def ak ngëm yàlla lal ko nee na ñooñu day danañ tàbbi àjjana suñ borom wërsëgal leen ci àjjana te duñ fa taseeg lenn ni xisaab mooy ak réglé mu ne wastaghfiru na ngeen di jéggalu rabbakum seen borom summa tuuba topp ngeen tuub ilayhi jëm ci moom inna rabbi naka sama borom rahimun aji yërëme la wadoon te ab soppwaa kon la nee na ngeen di tuub dellu ci suñu borom subhanahu wa taala di ko jéggalu ak suñu borom kat aji jéggale la aji sopp ab jaamam la xam nga daf laa diggal nga jaamu ko waaye nag gannaaw ba suñu borom moom moo bind doomu aadama muy rëccale di def lu defuwut mu may la buntub sens te mooy tuub dellu ci moom ndax képp kuy doomu aadama rek ab maanaa juumkat la dana juum waaye ñi gën ci ñuy juum rek mooy ñi nga xam ne buñ juumee nangu ne juum nañ daal di delluwaat ci sunu borom subhanahu wa taala waaw kullu bnu aadama xataa waaye wa xayrul xataa'iina tawwaabiin yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimiin ana yàlla jéggal ñu jéggal leen jéggal bépp jullit kon xutba ñaareel bi ci ajjuma yi ñeenteel ji ci weeru safar foofu la yam kon incha allah kon buñ ñëwaatee daal di dugg nag ci ajjuma yi njëkk ji ci weeru rabiul awal mooy weeru gàmmu incha allah lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dëgg ñu ngi koy jéggalu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.